kon moom fenkat bu ndaw bii nga xam ne kenn yaakaaru ko yaakaarut kenn mënu ko déet waay fenkat la dolli lu mu la wax ay fen la xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo fenkat nga jaam nga workat nga ndax yow député bi nga ko jógee barki démb Pastef la yóbbu assemblée te ba nga demee assemblée yow ci sa làmmiñ wu rëy nee nga dugal nga loi criminalisé góor jigéen waxu ko ngeen koy dégg wax na ko ah loolu ku ko wax da ngay fen kon lu tax bi ñoom biñ ko yóbboo assemblée ñun ñu ko ne di défendre góor jigéen moom waroon naa am kersak nekk Touba gii ak li mu mbubboo ak lim ne moom la doon di wax waxi góor jigéen ci Touba raxatina mu toog kër Sëñ Muntaxa di ko wax bu warmaaloon waxuma sax Touba bu warmaaloon Sëñ Muntaxa sax du génn ci Sëñ Muntaxa tudd baat boobu bu fekkoon li muy wax dëgg la ci moom sëtub Sëñ Touba nag sëtub Sëñ Touba Cheikh Abdou Bali mi sëtub Sëñ Touba la kenn mës ta dégg mu taxaw di politique naan sëtub Sëñ Touba la sëtub Sëñ Touba lu ñuy wax lu ñuy jëf la te sët boo xam ne si tey bu doon xool say maam den wàññi téeméeri maam ngay doogee egg Sëñ Touba kooku boo ne sëtub Sëñ Touba sa bopp ngay nax sëtub Sëñ Touba day gor ay tool sampi daara di jàng di jàngale koo xay ne boo ko binduloon turam ci alxuraan mënu koo liir te fu mu taxaw dëppoo ab mbaxanaam bu mel ne paanu dof bi paan boobu ñaan paanu dof sol su 35 mètres yi jasneer tàngooru Tuubaa yu jàpp la waxi dof rek ngay man di wax ñi ngi ko xamal nag Pastef nawleem nekku fi moom day mar na yem ci mar réew mi yëpp ko jéppi bu taxawee nag di wax waxi ngóor jigéen nag du ñu bett bu taxawee di wax waxi ngóor jigéen du ñu bett ndax moom nee na góor la goo xam ne du ànd ak ay góor mukk bañ na ko ba xayra jeeg ci mbootaay la bokk mbootaay ga ci boppam ñoom la naan mooy seeni militant tak mbootaay la goo xam ne dacaa bokk comme ñëpp di natt di jigéen ñay natt góor guy bokk ci mbootaay bu taxawee di wax waxi ngóor jigéen war nañoo ñaaw njort ci moom déedwaay te foo ko fekk fu mu fekkum ñoom ra diwoo ko fu mu fekk waslin diwoo ko fu mu fekk tip diwoo ko paccal yi xeesal yëpp diwoo na ko ba kanam gi boo ko xoolee mu mel ne wax loxo yi nii tëstan yi nii boo ko xoolee comme moom muket koo xam ne sa àdduna yëpp da nga ko xeesal samp ko jeeg di biij di biij kon yaakaar naa boo taxawee di wax waxi ngóor jigéen ci Touba ñàkk ko yar dalaa jàpp ñàkk xam dalaa jàpp yaakaar naa Pastef boo xoolee réalité Pastef di wax waxi ngóor jigéen réew ak soxor jàpp na la kon kooku amuñu dara luñ koy wax moom bu gëmoon boppam ci liste département bi lay dugg ñu xool ba xam moom lan la ak moom lu mu tekki Touba moom taxaw na fii daan na ñaari oto yi mu yor benn bu nekk 80 millions la ko jëndee nan génne benn doomu jàmbur boo xam ne nee na moom moo ko jàngal surtout Sëñ Touba dina jënd ñaari oto yi 80 millions te dëkk bii di Touba mun ñoo gis sax përëb oto boo fi jëndal nit mun ñoo gis ñu ne Touba lii lay def lii la ci def non da nga may diglu rek mi taxaw ci penc ndaw yi di wax jafe-jafe Sénégal wax ñëpp a ko man ñun taxawuñ ci penc ma ñun fépp la ñuy taxaw gis nga Facebook TikTok YouTube Instagram fenn gënu koo nekkum penc ñun dañ fay taxaw di wax Touba bu ko défendre dina défendre su ko défendre dina défendre mësul taxaw di défendre Touba boppam la mas di taxaw di défendre su taxawee di wax naan Pastef ko watal liste Pastef watal nga da ngay dooleel góor jigéen day fen na bàyyi fen te maa ngi koy lancé défi nag maa ngi fii ci marché Ocass na taxaw wax li mu wax kër Sëñ Muntaxa na ñëw biir marché Ocass mu taxaw wax barke Seydina Mohamed di leen ko yut dàllam yut koy mbaxanaam yut ko ay daraam du góor biir kër Sëñ Muntaxa nag am na sécurité mën na faa taxaw wax lu ko neex ci biir salle bi mais na génn ci penc mi wax li mu wax bu ko waxee laa wax di leen ko xamal ne ko doo góor man Ndiaye Touba maa ko wax loolu sëñ bi yow kàddu yi rëy na di li mu wax a gën a rëy man Pastef laa bokk bu nee man su ma wateelee Pastef dooleel naa góor jigéen day fen man du ma wateel góor jigéen du ma dooleel góor jigéen wax ju rëy jooju bu ko mënee taxaw Touba wax ko ma wax ko wax ju ko gën a rëy day fen mais est-ce que jàpp ne li ngeen ci waxaatut boobaak léegi bi ngeen jëlee li nga xam ne moom moo di réew mi def na 6 mois xaw ma 7 mois booba léegi waxaatoo leen lu ci jëm te yéen a ngi ci assemblée nationale est-ce que taxul léegi yow non dañuy wax moom ñaata at la def assemblée nationale bari na est-ce que mas na faa loi ba xaar rek loi bi mas na faa jàll 12 ans ñoom ñu ngi assemblée nationale est-ce que loi ba jàll na fa mais yéen ci yéen la bokkoon attends tuuti attends yéen a defoon intercoalition avant intercoalition moom député la am na ñaari mandat assemblée xaw ma ñett moom lu mu lay wax day fen beneen bi ci topp mooy ñun 5 mois yii 7 mois lañ def ci réew mi 5 mois yi ku yor majorité bi assemblée ñoom ñoo ko yor léegi kon ñun luñ ciy wax ak luñ ci jàll moom waxul ne dugal na loi bi assemblée ñen ñoo ko baare kon ñoom
ña fa nekkoon. kon kay moom bu dee lii muy wax dëgg la daa war na jàppale Pastef ban am majorité suñ ko defut bu ëllëgee bu taxaw man koo wax boppam moo ko tax di wax day fen am réew mënoo faa ñëw say ministre jotaguñ seen budget jotoo Assemblée nationale nga ne dañuy criminaliser nangam bu ko waxee waxul dëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye barki dem bi mu demee Amérique dégg nga li ko ministre bi wax daf ko wax ne ko ba pour mu jàppale ngóor jigéen petit Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko sama askan la ñu bëgg buñ bëggee ma criminaliser ko dama koy criminaliser ba àdduna bépp jug di ko saluer ba ministre bi taxawaate ci bi mu taxawaate ci podium bi li mu wax mooy di dankaafu Bassirou Diomaye Faye ak di ko gaarawaale ñoom dégg nañ ko Bassirou Diomaye Faye mu dem ba dem ba États-Unis taxaw daan ne man suma réew buñ bëggee ma criminaliser ko moom président de la république yow nga taxaw Touba da fen sa fen yu rëy yooyu mun ta diaboliser nit ñi te na xam ne Touba gii nag du fi dara làmmiñam rëy woowu na ko teg na ko yamal ca télé ku fi fallu ñaari yoon nga ne ko du fi dara Cheikh Bara Dolly waaw nekk député assemblée nationale ñaari yoon lu ko yóbbu parti yi mbokk ci mbokk coalition yi mu waaw coalition la bokkoon boobu nit ñi xamuñ la xew boobu Pastef ñëwagul mais bu mujj bi yéen a ànd ak moom dem kon nga xam ne li muy wax du fen kon moo nga tax nga xam ne li muy wax du dëgg lan moo tax kon mu àndoon ak ñun dem assemblée est-ce que ban demee ñun dañ faa wax ne nañ leen bàyyi ngóor jigéen kon moom nga xam ne day fen daa ñëwaat di bu roxlu ñu génne ko ca biti ne ko sàcc nga fenkat nga demal ca xaj mu daw dugg ca ci ko xaar rek mu daw dem ca Amadou boobu dof mais nga xam ne barki démb la taxaw fii jiñ ko fi ak corruption ne dafa ger siisi pour ñu génn liste Karim Wade ñoom ñi ñoo fa ne koy wax assemblée ba bëgg faa wate ñu dàq élection yi moom mi ak yi nawle waa léegi noo mën a jëkkatee tuuma yooyu teg ko ci kaw Amadou Ba tey jii nga ñëwaat ma di la jël waaye nag ñoom seen coalition boobu xamul nu ma ko jàppee la borom tamaga di wax ku bëgg a torox nga dugg mu dara na torox nga coalition boobu ku bëgg torox doo fa dugg ku fa dugg torox nga waaw ku fa dugg rek torox nga ba ma gisee muy wax ñett ñi taxaw ci ginnaawam gis naa ci koo xam ne mooy borom photo gere yooyu moom APR ba APR jeex ay photo gere la ca am akum moto 12 ans yëpp mi ngi ko ànd ak Macky Sall man su ma gisee kuy défendre Macky Sall ci Touba ak ngóor si Amadou Ba man damay yaakaar ne man da ngaa liggéeyut ndey man loolu laa ko mën a jàppe ci naka waaw te ñoom ñu nekk ay ñu ngi Touba lu ñu def Touba yow yaa ngi Touba léegi yow bi nga jaaree ci marché beeg mbedd yi loo gis 12 ans lu ñu def 45 milliards su ma jumul ana 45 milliards yi foo ko gis xam nga wax ak jëf daa bokkut ñoom ci wax lañ ne ñun ci jëf lañ nekk ensemble bii da ngay wax ba ñaaw ci mais kenn mënul fexe ba duñ ko gagné majorité bi kenn mënu ko yéen daal ak ngeen yàqeen ne Macky Sall baayam mënu ko Karim Wade baayam mënu ko Idrissa Seck mënu ko baayam Amadou Ba mënu ko kon moom fenkat bu ndaw bii nga xam ne kenn yaakaarut kenn mënu ko déet waay fenkat la dolli lu mu la wax ay fen la léegi dañu ko